bi ma wanee nan la ñuy tijjee compte paypal ba pare ñeneen ñu bari ñu ngi ma doon laaj nan la ñuy retirer xaalis bi ci paypal ci sa Wave wala ci sa Orange Money. Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi ak seeni xarit au maximum tey nag dañ leen di wan nan la ñuy retirer sa xaalis paypal ba ci sa carte bancaire ba mu dem ci sa compte Wave wala sa Orange Money loolu nag boo ko bëggee xam directement demal xool nan la ñuy créer compte paypal sama dernière vidéo bi ma def donc boobu day wane nan ngay créer compte paypal souvent nag problème bi ñu koy jànkoonteel mooy ñi nga xam ne dañuy jot ay xaalis ay paiement TikTok wala yeneen paiement ak lu mu mënti doon mais xaalis bi day nekk seen compte paypal waaye duñ ko mën a retirer ba ci seen compte Wave tey nag ci vidéo bi dama leen di wan nan ngeen koy retirer première chose bu nga war a xam balaa ngaa mën a retirer xaalis bi ci sa compte il faut nga am soit carte bancaire wala soit compte bancaire paypal ñaari mode de paiement yooyu moo lay mën a permettre nga mën a def ay transactions entre paypal ak ci sa banque donc loolu nag boo ko bëggee xam demal xool vidéo bi ma wane nan la ñuy créer carte bancaire ak application bi ma wane woon foofu donc après loolu nag boo amee carte bancaire bi da ngay lier carte bancaire bi ak sa paypal souvent nag nit ñi dañ may poser question lu tax suñu lier seen carte bancaire ak paypal du dox dafa war a fekk sa carte bancaire daa am minimum 1000 francs pour nga xam ne paypal dina mën a xam ndax carte bi mu ngi fonctionner ak paypal parce que am na carte yoo xam ne da nga koy lier ak paypal mais du dox léegi après loolu nag boo ko defee ba pare boo lier carte bi ba pare juste que c'est très facile da ngay bind montant bi nga bëgg a virer rek mu virer ko directement ci sa carte instantané dafa rapide mais des fois day bind 3 jours xaw ma nag peut-être banque yi mais bu fekkee ci paypal vers ci carte bi la vite fait la ci instantanément day ñëw ci biir carte bancaire bi bu ñëwee ci carte bancaire bi nag nga retirer ko directement ba ci sa Wave wala sa Orange Money c'est très facile suivre leen étape bi ñuy def pour ngeen mën ko def comme ni may def inshallah bu leen fàtte abonné wu on y va. donc première chose bu ñuy njëkk a def mooy dañuy dem ci suñu application paypal. directement bu ñu demee suñu application paypal il faut ñu connecté wu nag parce que paypal ak sécurité bu muy maye donc da lay def chaque instant nga connecté wu ok léegi nag bu ñu connecté wu directement suñu paypal ba pare gis ngeen solde bi $18 $65 ok $18 yi rek la ñuy mën a retirer nag parce que 65 yi ay centimes la gis ngeen dañuy ñëw ñu def retrait bi léegi nag retrait bi boo koy def da ngay ñëw nga bës ci solde bi c'est très facile xool nañ dem xool ci suñu compte déjà il faut ngeen am application boo xam ne par exemple ok ñun application Jammo bi la ñu utiliser pour mën a retirer directement paypal bi ci biir Jammo bi donc bu ñu ñëwee actualiser application Jammo bi il faut ñu jël xaalisu paypal bi def ko directement ci application Jammo bi donc première chose lu ñuy def mooy dañuy dem instant bi def balaa ngeen di def transfert donc sûrement dina leen laaj ngeen enregistrer carte bu fekkee nag mosoo leen enregistrer benn carte ci paypal bi ngeen demee directement ci solde bi bu ngeen defee transférer da leen di laaj ajouter leen benn carte après ngeen ñëw fii ci carte ci plus bi pour ajouter benn carte soit ngeen ajouter compte bancaire wala carte bancaire ñun carte bancaire la ñu utiliser fii nag bu la neexee nga bës scanner votre carte boo bësee scanner votre carte nga tiimale carte bancaire bi mu jël numéro yi automatiquement dina laaj code boo xam ne CVV donc code boobu noonu mooy nekk ci ginnaaw carte bi moo nekk code 3 chiffres donc ñu bari na dañ koy laajte léegi nag ñun directement dañuy dem def ko ci ñu carte moo mel ne moo nekk ci kaw ok après bu ñu bësee carte bi gis na wan nañu ne frais 2700 la gis ngeen c'est un peu cher mais ça va quand même donc après dañuy def suivant ñu bind ñaata dollar la $18 moo nekk ci carte bi parce que bind na ko fii bu ngeen xoolee léegi dañuy ñëw ñu bind 18 ñu def suivant ok après bu ñu defee suivant dinañu wax nag ñaata la ñuy jot gis ngeen frais 2700 dañuy jot 7800 donc bindal na leen $1 paypal ñaata la fii bindal na leen ko $1 USD égale 884 ok te bu ñu demee xool 1 USD ci dollar en CFA day nekk 604 donc dollar paypal moo gën a suufee que dollar normal je sais pas pourquoi donc peut-être seeni propre kii la seen règlement donc voilà léegi bu ñu defee transférer maintenant directement dañuy xaar tuuti
vous avez transféré 7820. Donc arrivée prévue 1 à 3 jours ouvert. Donc loolu lay bind waaye boo demee directement da ngay gis xaalis bi day nekk ci compte bi léegi après ñu retirer ko ba ci Wave. Ok, dañuy actualiser donc normalement gis ngeen ñëw na, gis ngeen dépôt yéen a ngi gis ñëw na automatiquement ci kii bi voilà. D'accord, léegi nag fi mu ne nii mën nañ retirer xaalis bi directement ci suñu Wave. Dama leen di woon gis ngeen par exemple ba ñuy ñëw bés Wave comme que ñaata la 7000 et quelques damay ñëw bés retirer donc 8000 comme ça. Ok, ma def confirmer. Ok, mu laaj ma na sama numéro laa ko bëgg a def. D'accord, gis ngeen Wave message Wave bi ñëw na. Donc bu ñu demee suñu Wave dañuy gis ni jot nañ gis ngeen ñëw na directement ci kii bi ci gis ngeen date beeg yépp ci Wave bi. Donc comme lii lañ bëggoon voilà ñëw na. Donc gis ngeen nii rek la ñuy retirer xaalis PayPal, c'est très facile. Gis ngeen xaalis bi dem na ci PayPal bi, c'est très facile pour nga retirer sa xaalis PayPal ci sa Wave. Donc yéen ñëpp mën ngeen ko. Voilà, s'il vous plaît abonnez wu leen ngeen like vidéo bi au maximum pour mu mën a def yeneen tuto yu mel comme nii.